tànk si suuf jaan si suuf yàgg-yàgg dinañ daje waaye mel ni kii di Dof Ndeye daj na gendarmerie yi teg na ko loxo ginnaaw ba mu nekkee kabaar depuis plusieurs jours li waraloon kabaar bi nag mu di dafa amoon benn waay bu mu jàppante woon bu daal di koy jëmati paaka waa ji jële fa ay gaañu-gaañu yu métti ba lii di médecin yi dañ ko génneel certificat médical d'incapacité bu 30 jours loolu waraloon waa ji dem daal di koy porter plainte lii di gendarmerie nag daal di émettre un mandat d'arrêt contre kii di Dof Ndeye kii di Dof Ndeye daal di daw daal di dem laaxatu ji sa ngee xoox mu fayoon nag lépp luy téléphone ba kenn mënu koo jot ginnaaw ba vidéo bi dafay viral ci réseaux sociaux yi yu bëri daal di see indi ñëw mais finalement Dof Ndeye nag vers 4 heures du matin ci la waa gendarmerie de Mbour ak benn unité spéciale dañu ko fekk ci biir këram daal di koy interpeller pour yóbbu ko brigade bi nekk Kaolack pour les besoins de l'enquête foofu lañ koy dégloo nouvelle bii nag dem naa ne dina neex ñu bëree bëri parce que bëri na internet yoo xamante ne mbir yu métti na leen ñoo ngi leen di laaj seen xalaat à travers les commentaires bu leen fàttee abonné wu ngeen partager vidéo bi mun ngeen tamit dem seetaan suñu yeneen i vidéo sur ce ñoo ngi waxante ba beneen sur DK Dakar